dañu taxaw pour nekk ci wetam pour accompagner ko ci lépp lu muy def comme sénégalais yi ni ñu ko accompagner parce que actuellement Ousmane Sonko dafa nekk ci xolu sénégalais yi loolu moo tax ñuy def li ñuy def kenn du laal Ousmane Sonko comme ni mu ko wax mais discours bi mu def mooy discours bi nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom parce que tey dafa ni ku nekk na jël sa responsabilité face à l'histoire parce que démocratie bi ñu ngi koy faagaagal dañ ko bëgg faase te ñun duñu nangu ñu faase démocratie defe naa benn sénégalais du ko nangu parce que acquis démocratique c'est de haute lutte que la ñu am loolu kon tey duñ ko faagaagal dinañ def tout pour que loolu jëm kanam parce que dañ fi tegoon Macky Sall pour loolu jëm kanam pour que jeunesse bi am liggéey pour que Covid 19 bi ñu relever le plateau médical bi pour que entreprise yi di fermer entreprise yi mën a dox pour que aussi mu relever le niveau de démocratie mais au fond mi ngi faagaagal démocratie bi mi ngi indi li nga xam ni baaxul ci jeunesse bi baaxul ci Sénégal du exemple en Afrique parce que lii dafa ñaaw. Assemblée nationale comme ni ko Ousmane Sonko waxee vice de forme yi dafa bare plainte contre X démission de certains députés ñu bëgg continuer forcer affaire bi donc comme ni ko Ousmane waxee loolu bu amee moom la mu waxoon ni buñ ko jaaralee yoon mu wuy ji 5 minutes après ñoom jaarale wuñ ko yoon du wuy ji 5 minutes après te ñun ñu ngi ci gannaaw guddi ak bëccëg suba ak ngoon. La jeunesse en général parce que jeunesse bi ñoom ñëpp ñoo am problème mu tey liggéey jeunesse bi ñoo am problème mu seen avenir hypothéqué jeunesse bi ñoo am problème yi nga xam ni actuellement ñu ngi jël Barça wala Barça jeunesse bi ñoom am ay problème yi nga xam ni mënuñu fexe ba tekki seen biir kër ndey ak seen biir kër baay jeunesse boobu li ñu leen di wax mooy ñu jël seen responsabilité liggéey pour que jàmm dellu si Macky Sall may ñu jàmm liggéey réew mi. damaa toog di déglu rajo ma jàpp ne loolu doyul damay ñëw ba fii apporter sama soutien ndax lan sénégalais sama moromu sénégalais bu ñuy jaay doole te jaay doole baaxul Ablaye Wade ba muy xeex Macky man damaa demoon xeex def sama énergie def sama doole def sama lépp nag tey Macky moomu moo tourné waat tey xeex Ousmane Sonko ndax la nguur nga xam ne nguur gi yàlla moo ko joxoon su ko bëggee dindi da koy dindi loolu na xalaat loolu lépp lu mën a def Sonko bu waree doon président yàlla war ko fee fal du ci mën dara loolu na ci bàyyi xelam moom Macky Sall man Macky laay waxal mais looloo tax ma ñëw dama xam ne lii bu jàllee ñun ay jaam la ñuy doon day jàpp ay chaîne di ñu takk mën nañu jaay mën nañu def loolu lu ne ndax Macky ngeen xam ngeen yéen a gën a sénégalais yëpp xam na kuy Macky ndax waa ju dëgër bopp la te li mu bëgg a def mooy toog fi à vie nguur la bëgg moom gëmul dara ku dul nguur gëmul sénégalais sax respecté wul sénégalais yi ñun ñi ko doon xeexal respecté wuñu parce que dafa ñëw indi leneen ñun loolu dañ koy xeex jusqu'à xoolal suñu bakkan yi di def ci yoon non man ki may lancer message rek mooy Macky Sall man sénégalais yi ñun dañuy jël suñu responsabilité ne ko moom it na jël responsabilité ne lépp lu mënti xew moom il est responsable te keneen dina jël nguur gi de moom ñi koy xelal nañ bàyyi xel ne ñoom seen nguur dina jeex ba mu des nguuru suñu borom dinañ leen tegaat ci yoon